nee na man ma daal di wax rek ne laa hawla wala quwwata illa billah kenn amul kàttan goo mën a mucc ci tere yàlla yi kenn amul pexe moo mën a mucc ci tere yàlla yi kenn amul kàttan goo mën a jëfe ndigale yàlla dudul nga sukkandiku ci yàlla nee na ma daal di sukkandikoo yàlla rek nee na booba rek lañ ma daal di wax ne yow wallahu yaasimuka minan naasi yàlla mooy ki leen di musal ci nit ñi lisaanu xaal nee na daal di jàngaat may déglu li misli haza fal ya'malil aamiluuna nee na lu mel nii rek war naa tax ñiy jëf di jëf nee na alxuraan delluwaat addu may dégg innal kaafiruuna illaa fi xuruurin mécréants yi ñoom ci war rek la ñu nekk nee na ba ñu jaxasoo ngir yàlla xam nañ luñ jaxasoo kenn ku nekk ak la tax a jóg mu ne inna minal mujrimina muntaqimuuna mbugalum yàlla ba mu nee bëreet jub si ñu ma jaxasoo tubaab yi nee na maa ngi dégg mbugalum yàlla ne man day saay si rek laa ñëw ngir kekkantoog ñoom foofu nag war naa am tuuti ab leeral sax ndax ku xamul moom mën naa dégg aaya ñu tudd ko ñu suñ tubaab nee na jàng nañ ci moom aaya sàngam benn nit koo xam ne que moom ab littéraire la rek daal di ne loolu alxuraan la waxoon na ko ñun ñëpp loolu daf koo jàng ci alxuraan la waaye loo xamul moom jéem koo weddi ak ndof la suñ borom am na nu muy waxee gaayam yooyu ko gën a jege noo xam ne ku ko musul xamoo ko gis nga ci xisab yoonu géej gi soo demee ci irwaawu na dimi ne ko Cheikh Ndour Diop daga na nettalee Sëriñ Tuubaa nee na ko bi ma agsee ci waaxum Ndakaaru bi ñu dugal ma ci gaal gu ndaw gi yéegee ma ci bato bi nee na foofu la am jëmm ju ñëw ne ma da ngay bindi benn appel ndax changé nañ gouverneur général dem na beneen gouverneur général ñëw na bu fekkee ne bind nga ko leetar dana la delloo si bàyyi la ci njaboot gi ndax moom xamagul kañaan gii nga xam ne gii moom la nit ñi xam ba jaxase sa digganteeg gouverneur bu njëkk ba nee na mu di ma man ma ne ba ma jël sama xalima teg ci daaju tàmbalee bind su may bëgg a bind ngir ñaan def benn appel nee na kaddu asamaan naan ma ak tarfoo xaajataka ila maxluqin mislika duuni mu ne fa mitt xaw fan wa hayaan yow ndax léegi da ngay yëkkate say aajo di ko jëme ci mbindeef na yow nee na ma daal di dee wett ngir kersa Cheikh Ndour Diop daga ne nee na yàlla di waxee ko jaamam nag kaddu direct yooyu nee na ku ko musul baagi ci waxtaan waak bànneexu mënu koo xam soo demee ci hadis bu Bazaar solo hadis boo xam ne Anas moo ko solo Bazaar génnee ko yonent yàlla Moussa bi ko banu Israël laajee ne ko yàlla bu dee wax yow nan lay mel mu ne dafa mel ne fukki junniy manu yoo xam ne mi ngi tall di wàcc ci sa kaw nee na kattan gi muy àndal wextal bi tiitaange yi ak bànneex bi jaxasoo doo xam lan moo ci wat kaddu gi sa buti yeeg sa res yeeg sa nopp yeeg sa kawar bi lépp daf koy déggandoo noonu la waxe yàlla di mel noonu la suñ borom doon waxe ci Amadou Bamba ay alxuraan yooyu di sotti ko ci kawam fu mu toll kaddu asamaan mooy wax ak moom aaya jam war a jëfandikoo nee na bañ demee Ndar laa dégg kaddu gi naan ma wa is yamkuru bika lazina kafaru lisbituuka aw yaqtuluuka bana aaya ja jeexe nee na ba ma dajeeg ñoom ca jeewal asamaan addu ne ma yaa ayyuhal lazina amanu izaa laqitumul lazina kafaru zahfan falaa tuwalluhumul adbaara yéen gaa ñi gëm yàlla bu ngeen dajeeg mécréants yi na ngeen avancé bàyyi bu leen wan ginnaaw mukk kon booba encouragé nañ ko jox ko fit moo war a soo demee ci téere naar gànnaar boobu Sëriñ Tuubaa nee na ko ca tund jeewal foofee yàlla wan na ma fa loo xam ne su ma neexoon fa la tukki bi yem yàlla jox na ma booba ahlu badri ma yore seen ndigal su ma leen woon faagaagal leen noonu ñu rey leen bañ jeex ci saasi gis nga xew-xew yu bari xew na foofa soo demee ci irwaaw na dimbi Cheikh Ndour Diop daga na nee na sëriñ ma bàññi njaay ma bàññi xujja nag laay wax nee na ko ñu yen woon bagage Sëriñ Tuubaa yi muy dem di wuy ji Ndar ci laa bokk biñ tolloo jeewal nee na Sëriñ Tuubaa satalaam ji jeex na te moom du julli ci lu dul njàpp ñun taalib yi bëgg nañoo naan waxuma laa ñuy am lu ñuy jàpp bi ñuy sippee ci saa si ñu seen menn ponkal yenu benn wiirum ndox nit ñu xëy ci biir gajj bi kenn xamul fu mu bàyyi ko bi mu agsee ñu wax ak moom tontu wu ñu waxut ak ñun du yël Sëriñ Tuubaa satalaam gi ñun ñëpp mu jox ñu naan kenn ku nekk sa faj sa aajo ñu nopp mu gàddu wiiram waxut ak ñun ba tey xamuñ ban lang lay wax wala fu mu bàyyi ko ba ne mes ci biir gajj bi nee na bi mu tasee tubaab yi nga xam ne tukki bi géej gi daal nay tàmbali bi mu tàbbee ci bato bi fii ci Ndakaaru nee na fi la ko kaddu asamaan waxe yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazina yalunukum minal kufaari nee na bi muy jógee ci géej gi la ko kaddu asamaan ne wa in uttum udnaa noonu yi na nga leen ne bu ngeen delloo ci la ngeen defoon man it ma dellu ci la ma defoon nee na bi nga xamee ni bi agsi na ñibbi si na ba agsi Daarul Mannaan fi la asamaan wax ak moom kaddu googu fa in i'tazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykumu salama bana aaya ji àgge ba ne ko wa in janahu li salmi fajna laha wa tawakkal ala llaahi gaa ñi bu fekkee ne isolé nañ la na xeexatuñoo ak yow jàmmoonteeg yow na nga jàmmoonteeg ñoom rek kon nga daal dégg ne Sëriñ Tuubaa moom dafa deful istislaam de taslim la def waaye deful li ñuy wax istislaam ndax moom dafa combat bëre ba gañe soog a jàmmoo musaalama la def waaye deful istislaam
moom tàllalul ay loxoom rek ji yeew ko fu ñu ko jëmee mu nangu luñ ko tere mu bàyyi luñ ko sant mu def daf ne déedéet ndigali yàlla rek laay def tere yàlla rek laay bàyyi. kon nag dafa def musaalama waaye deful istislaam ñaar yu dend ndoo la te waroo li nga xam ne ni jëlee nañ ko fi yóbbu ko gànnaar nee na foofu la ko alxuraan wax laa hujjata baynanaa wa baynakum lii amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimmaa a'malu wa ana bari'un mimmaa ta'maluuna booba nag la daal di xam ne moom gaa yi jeexal nañ ci moom mënalatuñ ko dara aw lay doxatul sama diggante yéen ak seen jëf man ak sama jëf dem leen ak li ngeen dañ naa ci li ngeen di jaamu yéen it li ngeen dañe ci li may jaamu wéy leen ak seen diine ma dem ak sama diine. nee na bi mu agsee Jolof alxuraan la ñu jàng kàddu gi mu koy dégg ci kaw asamaan famaa staqaamu lakum fastaqiimu lahum fee gaañi ñi ngi jub may leen aafiya yéen ni ngeen jub may leen aafiya loolu lu yomb teewlu la. am na genn màggal fii ngeen dégg Cheikh Abdoul Ahad ñett li fi benn xissa am benn sëriñ bu bind benn kaamilu alxuraan ginnaaw gi la am ko ne ma sëriñ booba ci sëriñ soosu sant Jóob dëkk Ndar la bokk su dégg ngeen suñu blaat wax fii ne am na ko bind kaamilu alxuraan indil ko bi Sëriñ Tuubaa téyee kaamil bi ne ko necc dafa ko tegee ci kàngu boppam nii daf ne jëyi kaamil bi ne ko te ubbi wu ko de baa siin yëragu ko ci dafa téyee kaamil bi rek yëkkati ko ba yàgg mu ne ko su du toon sedd gi nga bàyyi ca fariqan kasabtum ja ci suratu Baqara rek moo yàq sa kaamil bi mu ne wallaay bañ ne gàyyi kaamil bi rek sedd googee lañu fekk mu màgg ci kaamil alxuraan jërëjëf jërëjëf dañ la jox addiya jërëjëf li nga wax am na solo lool jërëjëf addiya seen la ko fekkoon jërëjëf kon lu fi waay yow sëñ Saliou moo ko jox tarkal dañ la jox addiya tarkal dama ne lañ ko teewa yow la ko dem gudd fan tarkal jërëjëf benn aajo la teewa yow la ko jërëjëf jërëjëf yow la jox ko kon nag ci biir tukki bi ma ngay wax naan yaa rabbana inni musaafirun garib wa laysa li xayruka haahuna qarib فابلي رجوع من ذا السفر إن كان خيرا لي بخير السفر بلا كآبة خلاب وبلا خفي حنين يا كريم وبلا nee na yow sama borom maa ngi fii ci loxoy noon yi maa ngi tukki maa ngi ci tumuranke nang ma may aji jegeñ fii ma nekk bam woyofal sama tumuranke gi rikk yow yàlla bu sama bakkan des ci tukki géej gi nang ma may ma delluwaat ci samam réew su fekkee ne dellu gi moo gën ci man nang ma may ma delluwaat ci réew ma te nang ma booleeg ngëm ji pajuk aajo bilaa kaabatin xilaabin yow yàlla bu ma yóbbaale mukk njàqareel ñibbi wa bilaa xufay Hunaynin bu ma yóbbaale ñaari dalli Hunayni yow aji tedd ji bu ma yóbbaale benn balaa lan mooy bu ma yóbbaale ñaari dalli Hunayni am misaal la mu arab yi daan wax dafa am benn iskaaf mooy benn wuude boo xam ne bii dafa nekkoon ci ardu xiira daan defar ay dall yu rafet nag bi mu defaree ñaari dàllam yooyu mu rafet lool mu teg ko di ko jaay benn arab jéggi ba mu jéggee duy gëleemam ba mu fees mu romb ñaari dalli wuude boobu waxaale ko mu wax ko njëggu seer munte jënd dàll yi wuude bi it xool njëggum waa ji bëgg na ci alalam ji xamul lu muy def ba jot ci alal ji mu bàyyi ba arab yi boobu génn wuude boobu jël ñaari dàllam yooyu dem kar yoon wi ba sori jël wenn dàll rotal ko dawaat ci biir gajj bi ba sori rotalaat weneen dàll jël si waat nag di tëru tolloo wenn dàll wi plan la borom njëgg moomu ñëw ci dox ci digg yoon wi ba yàgg mu gis dàll bi ne ma waaw lii dàll gën a nuroog dalli Hunayni wa dal ne waaye wenn dàll kenn doyewu ko dara dem ba yàgg mu dellu gisaat yeneen dàll wa mu ne ma ne yeneen dàll waa ngi nii de xaaral ne cëpp bàyyi fa gëléem ge ne naa dem daw jëli dàll wee ñëw jël yeneen dàll yi naka la daw dem di jëli dàll wa Hunayni daal di dugg ci gajj bi rocc ci gëléem nga daw ne mes ak moom waaye jël si fekk fa gëléem gàddu ñaari dàllam ak si ñu ne ko yow loo indee mu ne jiitu ko mbi xufay Hunayni ñaari dàll Hunayni laa leen indaaleel Sëriñ Tuubaa nee na yow yàlla sama tukki bu metti bi ci géej gi rikk bu ma delluwaale ñaari dàll Hunayni ya bilaa kaabatin xilaabin wa bilaa xufay Hunaynin yaa karim wa balaa kon nag tukkeem boobu boo ko seetloo dafa am zahir dafa am baatin zahir si mooy li ma la joxoon misaal léegi ci ginnaaw dafa am ruuxalekat yi fi mu si dañoo dem ci tubaab bi ne ko gis nga Omar Fuuti Taal mi nga xeexoon lool ba gañe ko Maba Jaxu Ba Ahmadou Seyxu ak ni mel
Cheikh Ahmadou Bamba moom ngay dégg ci Jolof dafa dajale ay ngànnaay jihaad boobu moom la nar a sotti waa ci sa kaw su boobaa dana la dàq ba jëlee la ci réewum Sénégal dootoo fi mën a coloniser kenn. loolu mooy sababu zahir bi ñaareel bi di ci aju ci sababu zahir bi mooy lenn ci sëriñ si fi nekkoon ak ceddo yi fi nekkoon nga xam ne dañ daan gaañ nit ñi gis nga ñu ngi ko dégg ci histoire rek buur boobu ñuy wax daaw demba moom nga xam ne àgg na ci nee na baadoolo warta lekk cere ju am xorom nee na baadoolo moom cere ju lewar rek la war a lekk buur rek moo war a lekk cere ju am xorom mujj mu ne baadoolo dootul takkati jabar nee na buur rek moo war a am jigéen moom di teg nit ñi ay fitna yu dul jeex xam nga ne coono yooyu buur yi doon teg nit ñi waral doomu aadama yi découragé moo waral bi nga xam ne nitu yàlla yi ñëw nañu comme Sëriñ Tuubaa moom bi mu feeñee sellal soxlawul alali kenn boo ñëwee mu àggale la ci yàlla soo amul dara sax mu jël alal di la jox loolu moo waral dage buur yi di daggee ko di ko fekk si sëriñ si tamit seen taalibe yi di leen fa bàyyi ndax saa soo ko ne jàkk da ngay yëg ne yàllaa nga fii bëgg yàlla bëggub yonentam am yàlla am alali àdduna dalay daal di yomb kaamil alxuraan yu bari yi ngeen dégg ñu daan ko bindal Sëriñ Tuubaa dara waralu ko lu dul alal ju bari ji mu daan jox bind ko ci kaamil yi ndax bu fekkee ne da nga bay juróomi at doo am fukki junni nga ñëw bind ko benn kaamil alxuraan mu jox la ñaar fukki junni nga dem jaaxaan juróomi at di nelaw rek di bind kaamil alxuraan di indi lii moo waroon kaamil alxuraan yi bari waaye li ci gën a bari nekkutoon ngir yàlla donte nag moom alxuraan moom lu ca waaye def rek yàlla doon la fay nag kon loolu benn sabab la ci sababu zahiri yi sababu baatin bi mooy inkiiwal boobu ñu ko inkiiwal doo wax sax inkiiw ndax mu aayana la ak jàkkaar loola ndax xam nga ne ama ay sasin 1311 ñu ngi ko fekk Touba ci la taalif xasida xuqal bukaa wa ala saadatil amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati ci xisa bu gudd bi mu taalifee xasida gi bi noppi nee na ci la ma rasulullah njëkk a feeñu waaye min waraa'i hijaabin shafaakin raqiqin ay kiiraay yu telef dox sama digganteeg moom mu ne mes gisatuma ko ci biir weeru koor nee na lu mu xam ci jaamu yàlla bu tiis teg na ko bakkanam bañ àggee ca laylatul xadri ja ci la rasulullah ne tëll ci kanamam ànd ak ahlu badrin mu koy gis ni ngay gisee ki nga jàkkaar lool nee na mu daal di ñëw ci moom ne ko sa diggante nga nekk xutbul xaw sa dese na la ñetti weer waaye sa njàmbaar ak cofeel gu ma am ci yow tax na tëbal naa la ñetti weer yooyu bis ni ko tey def nañ la xutbul xaw sa nga nekk xutbul aqtaab bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne wëreñ wan ko ginnaaw ànd ak ahlu badrin mu ne ko li nga ma jox rëy na màgg na waaye am na lu ma ko gënal de nee na mu ne tekk ne ko lu la ko gënal mu ne ko gaañoo ñi nga àndal foo jëm ñu jëm fa ci ñoom laa bëgg a bokk de nee na rasulullah ne ko inna zalika duunahu bay'u dima wa anwaa'un min al balaa'i qalla man yasbiru alayha ne ko ñii ñoo àndoon ak man tuur deret te tuur deret moom ci sama jamono daanaka amatul weneen façon tuur deret nag am na ne ko ay balaa nag mën naa tax nga bokk ci de waaye balaa yi foog naa ne bari na ñu koy laaj buñ leen ko tegee dañuy mujj yàqule te yow bëgguma nga yàqule balaa yi diis na de nee na bi mu waxee ba daaneel mu ne ko man de sama bakkan sàkkuma ko ba xam lu mu attan ak lu mu attanul waaye bu ma yàlla téyelee sama bakkan ci sama yaram sama jomi bopp may na ma luñ ma teg danaa ko tegoo loolu mooy la shaa'ir ba wax rek wa bi ma siita fii ridaaka axtabir nii faxtiyaari maa kaana fii ridaaka dafa mel ne koy misaal ne man daal wurus laa maa ngi ci mbaarum tëgg bi na ma seet ba xam piir laa duma wala du ma piir rek balaa ñu maa takkal kenn bi mu ko defee nag ñu ne ko kon nag na nga waaj loolu mi ngi xewee ci Touba barab ba mu xewoon léegi sax gis ngeen Sëriñ Mbàkke Madina jumaa jàkk ju rafet jooju mu ko def saa soo demee dégg ñu dafa teg alquran ci xalwatu bu mujj boobu kon la gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofee kon fa la jaayantee yoonu géej gi foofu danaa fi profité leeral fi benn sew jaayanteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy lu dox digganteem ak jëmmi boppam ji mu dem aji Makka waaye ndax jëmmam ji demul tax na Sëriñ Tuubaa ajiwul kay Sëriñ Tuubaa aji na dégg naa jëmm ju koy faral di wax lu bari xam naa erreur la waaye borom xam-xam la Sëriñ Tuubaa ajiwul kenn waru ko wax Sëriñ Tuubaa aji na Makka loolu ñu jàng fiq xam nañ ko borom xam-xam yi jàng fiq xam nañ li ma wax ki nga xam ni ki am na gàllankoor ba tere mu aji Makka mu jël ku ma soona aji Makka mu jox ko paas ak yóbbal mu dem ajali ko bu ñëwee yow mii ko joxoon alal ji yaa aji jàngaleen téere fiq yi noonu lañ ko jàngale ci shariatul islamiyya te Sëriñ Tuubaa bi muy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca danañ la booleeg say noon juróom-ñetti at yu manqué tuuti say noon tamit duñu xam loo bëgg duñu xam loo bañ duñu say noon duñu xam loo bëgg duñu xam loo bañ ji mu jaayante ak Rasulullah mooy secret dëgg bi waral Sëriñ Tuubaa mënut a aji Makka ndax ba nim génne jamono mi ngi ci résidence surveillée moo waral njaareem Sëriñ Tuubaa mosu faa julli jumaa ndax julli jumaa waru ko ndax julli jumaa muqiim la warul musaafir te Sëriñ Tuubaa ci njaareem musaafir la woon ndax moom Touba rek la jàpp ni moo di dëkkam bis buñ ko libéré woon bisu keroog mu fanaani Touba moo waral maam Cerno ak Sëriñ Mbàkke Madina ñoo njëkk a julli jumaa ci jumaay njaareem waaye Sëriñ Tuubaa moom julli jumaa waru ko moo waral musu faa julli jumaa donte nag moo ko ubbi woon kon nag foofa la jaayanteeg moom say noon duñu xam loo bëgg duñu xam loo bañ
waxuñu la nga caalit boo caalitee moom da ngay